sëñ Moustapha mën ngeen ko laaj ndax kan moo ko jox tarixa Cheikh parce que sëñ Cheikh joxu ko wér donc bokk ci cadre boobu rek bokkuñu kilifa bu dee dañu wax ci cadre tarix. ñun ñëpp la sopp mu woo ma bés maak xaaji Xalifa Mbay bu Baay Mbay doon la Mbay ni wax naa góor gi ba may nañu rendez-vous pour ñu jëlandoo tariqa bi ca kër ga ca Relais ngeen pare ñu dem benn yooru aljuma weeru koor la woon it ndeysaan ñu àndandoo dem mu rëy lool ci ñun nag rëy ci Xalifa rëy ci man ndax loolu teraanga mënatu ko ëpp fonkeel mënatu ko ëpp bëgg nit ki mënatu ko ëpp sëñ Moussa defal nañu loo xam ni mënuma gis lu ko ëpp. ba ñu demee ba mu recevoir ñu yegg ñu fat ñu ca saal ba gis nga kër jëmb sa kaasu Baye Ndiasse ba photom boobu mu taxawee moom sëriñ bi def bopp neen sol lu weex fauteuil yu bleu yi noonu ne ci dama ni benn ka ko photo da ko photo génn ñu dugg walla ñu génn moom mu dugg même tenue la même fauteuil yi la moo tax photo boobu sunu souvenir la ñun mu recevoir ñu toog ku ne mi ngi la teg ci fauteuil laaj ma sam papa laaj Xalifa papaam jàmm sante noonu sëñ Moustapha ni ko maa àndoon ak ñoom li ma la ko ñaane woon pour ñëw nga mayandoonu tarixa bi mu ne am kilifa de jot na c'est sëñ Cheikh am kilifa jot na ndeysaan man nag ñaare léeg-léeg cofeel gi ma not ci moom day dem sax ba dinay wax sax lu ma teewlu la muy wax noonu mu dalal ci sunu xel ci anam googu ba noppi nag jox ñu charte yi bi mu ñu joxee charte yi benn par benn ba ne nag ndax d'accord ngeen ci ndeysaan ndax d'accord ngeen ci ñu ne ko d'accord nañu mu ne kon wàcc leen toog ci suuf ñu wàcc toog ci suuf moom rekk mu des ci kaw noonu mu ni yóot loxo